di tukki and ak sama xarit bi yeah la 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 fi ba kaw nak damay toba ci ak rek son mané la sa xarit woyal ma dama gëmé tu mané dar ci xaw ah yow do la man en tout cas len la lay wax de lima am ni neena duggu na ci oddo bele non ban lima am ni mom ko la kene na amugo li am kene amugo ndax xam la mo neex sama xarit la tok jakar la mom suma gemento mu wel ma jekke ji dima dawalal ah lima am ni kene amugo de ko xam nga jekke ji mom laqatu la nek ci dekk mom bi dok dok ko kan la Serigne Touba Mbacké mango bi ngay lek sa biir suuy met ci auto bi dañu defal escal rek mo wacc waye tam yow rek lek ko mango waw amna ko jël mango fi Serigne kagn nga may woyal mango man dama lek mango non kagn nga may woyal mango may dañu tollu ay way fum tane dama stressé dañu tollu ay way li ñu tal asiw waaw comme essay site internet nek ñu fi alhamdullah no dañ ko jël mango vert ci sidi sama xel dem na ci tiawon eh sama xel dem na ci sama dekk ba tiawon lokay bu bolé loko don bolé wala nga don baxal han xoram nga koy bolé mais yeen sa nak bo démé village ba dañ koy bolé ci ki bi matchat bi dañ koy bolé ci match dañ koy togg bolé ko matchat ci bu wex da dégg ku dig ci kaw nga nan ni rek mu wër lo bass kay lool ñu poli xam nañ sidi sidi ya bëgg lu saf